أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز الغفور الودود الشكور، نحمده حمد الشاكرين ونستغفره استغفار الأوابين ونتوب إليه توبة الرجائين ونصلي على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وهي gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëwee yéen ci xikmatu yow mi baaxoo di ànd ak yéen te nag ñu ñëwee yéen ci ñett yi nga xam ne bu ci nekk dafay soxlawoo morom ka. an-ni'matu taxtaaju ila shukri wal balaa'u yaxtaaju ila sabri wa danbu yaxtaaju ila istigfaar faman shakara wa sabara wa staghfara naala shahaada. waaye nee na an-ni'matu taxtaaju ila shukri, xewal dafay soxlawoo sant. la in wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis la yàlla waxoon sidna Muhammad. ak tamit ngay sant lu la nit defal, parce que sidna Muhammad moo wax ci hadis ne man lam yaskuru naasa lam yaskurullaha, ku du sant nit ñi doo sant yàlla. parce que la fait que nga sant nit rek loolu directement la booy xool, maanaam ci xaqiqa loolu directement la. mu mel ne rek yàlla ba muy wax inna lazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah, ñi nga xam ne ñu ngi jaayante sidna Muhammad, maanaam ñu ngi jaayante yàlla. gis nga foofu comme sant bi noonu la mel directement la rek. la in shakartum la asidannakum, kon mi ngi noonu sant buñ ko toppoon fi jeex. wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuuha, yàlla nee na maanaam xéwal yi mu leen defar bu ñu ko jéem a takk, benn si xéwal rek bu ñu ko jéem a takk la tuxsuuha moo leen koo takk. kon xéwal yàlla bari na, alhamdulillahi rabbil alamin. wal balaa'u yaxtaaju ila sabri, nee na ay musiba nag lu muy soxla mooy muñ. lu la mën a arrivé sa dund nga muñ, ndax inna allaha maa sabirin. bañ na ko ba bu yamal xiyaamee ñu dugg aljana, dañu ne wax dugg ni aljana ngir la ngeen doon muñ. salaamun aleykum bi ma sabartum fa ni'am uqba daar, moom lay malaaka di wax bu ñu leen a servi di leen jox. kon muñ am na solo. beneen ba wasan bu yaxtaaju ila istigfaar, maanaam bu bëri ay bàkkaar. lan moo mën a saafara bàkkaar yi mooy ngay tuub. bul jàpp ne sa bàkkaar yi bëri na ba nga jàpp ne yàlla du la jéggal. laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian, lépp lay jégge yàlla ne na bàkkaar yi yëpp lay jégge la. kon nañ di bëri def istigfaar. yàlla waxoon sidna Muhammad wa ma kaana allaahu li yu'adibahum wa anta fihim wa ma kaana allaahu li yu'adibahum wa hum yastaghfiruun. maanaam fii yaa ngi fi du ma leen bëggoon yëpp mukk fii ñu ngi fi, maanaam métti boo fi nekkoon tamit fii ñu ngi jéggalu du ma leen bëggal. kon fa man shakara wa sabara wa staghfara naala saada, ku sant tey muñ tey jéggalu nee na ko dina am texe. loolu la ñu noonu tey. wasalaamualeykum wa rahmatullah.